jërë ngeen jëf yéen ñu ñuy bàyyi xel fii ci Mawahibou 221 tey nag bu ko defee dañuy ànd ak kii di Cheikh Bara Ndiaye ci waxtaan yu am solo yi nga xamante ni mu ngi koy faral di ko def ay analyse yu pertinente mu mel ni dañuy indil leen li nga xamante ni mooy analyse bi mu def ci jokko bi nga xamante ni kii di Ousmane Sonko def na ko ak lii di France 24 maanaam mu waral coow lu bëri ci sénégalais yi ba am ñoo xamante ni sax dañuy dem ba ni loola kat vaar la ndax Ousmane Sonko dafa mel ni dafa waxoon ni kat du waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy français yi ndax noona la demee wala ndax noonu la ko Ousmane Sonko waxe woon ñu ànd ak déglu kii nga xamante ni mooy Cheikh Bara Ndiaye ban jàngat la ci def loolu ñëw ci yaatal. France 24 moom Sonko tudd ko woon RFI la wax ak Le Monde ak kii. waaw te Sonko bu fekkoon dafa toog daal ne rek du ma wax ak benn télé tubaab. waaw loolu moom bu raciste la. waaw raciste la. kon Sonko dafa raciste. waaw ay woote ci télé bi ñu ko pour yooyu. dëgg la li mu waxoon mooy. France 24 non RFI Le Monde. ak kii ak bépp télé. Jeune Afrique ak télé bu nekk ci réew mi sax. te doxee ni ñu doxee. waaw boo waxatee ak man damay génn du ma ñëw. damay génn dégg nga. noonu la ko waxee woon nga xam ne xoolu ci woon télé bu ñuul ak télé bu weex. xool ci télé bu ñuul ak bu weex. dégg nga RFI nag ak France 24 ñoom interview lañ def. Sonko maanaam benn mooy ñoom interview bi nag bëri na jàngat ak su ma ko toppee loolu sax dafay gudd. waaw maanaam ay waar amu ci parce que mos seppi ne man du ma wax ak i tubaab loolu mosu ko wax. dafa am lu xewoon am loo ca taxawee. waaw mu am sanction bu mu teg. boo dindee na nga taxee woon mu dindi dem taxee woon. waaw mais ñi koy wax mooy ñi nga xam ne buñ sañoon. Sonko du wax ak France 24. parce que benn wane na ne moo Macky Sall bi popularité ndax daanaka yëf yaa ngi jëm ci million. waaw te Macky Sall musuma gis ab interview bu am 400 000 man musuma koo gis. ah bon voilà te moom daanaka ma dugg fa semaine ma ngay dem tey la mu koy war a wecc ci chiffre dafa bari. bi ci des mooy gis naa ku mel ne Pape Malick Ndour dama koy tudd sax kon ministre des jeunesse xam nga moom Sénégal ñaar ñii dañoo war a wuti yem. mooy ministre de ñi nga xam ne tourisme la ñuy def ak jeunesse bi. waaw boo ñëwee fi ñu ne Mame Mbaye Niang mooy sa ministre war ngaa wutu yet xeexeeg Macky. waaye ñun jeunesse bii ku mel ne ay Ngagne Demba Touré ay jeunesse bu mel nii ñoom Karim Xurum Xaq ak jeunesse bu am pas-pas bi ñu ne la Pape Malick Ndour seen ministre jar na xeex waaw parce que moom amul xam-xam man ma gis naa ko ci télé mu toog ne ñu ne ko discours Sonko bi mën a seetaanoo ko dégg nga ñu ne ko lu tax mu naan non dañ koo waar quoi moo tax maanaam yow sa maanaam premier adversaire u Sonko ministre de la jeunesse la parce que Sonko jeunesse bee ko féetewoo kon yow bu la Macky Sall téléphoné woon ne la alors léegi sa waay wax na lu mu wax loo koy wax seetaanoo ko li mu wax loo ciy jàngat nu ñuy def ba tontu ko looy wax seetaanoo ko ndax dañ koo waar maanaam loolu la Pape Malick Ndour di tontu nga xam ne Pape Malick Ndour moom vraiment man loolu dama koo xool ma rus parce que nit ki lu mu dee da ngay am xam-xam daal voilà mais yow kenn xamul lu ngay wax léegi Sonko waaw li mu wax foofu dafa wax ne moom France man damaa gëm ne Macky Sall xam na ne bu demee élection ak Sonko da koy gagné waaw maanaam ak Sonko keneen ku mën a doon sax Macky Sall bu demee élection da koy perte wóor na ko ne bu demee ci affrontement da koy perte te moom mi ngi jëm ci affrontement ci la Macky Sall jëm léegi nag affrontement bii Macky Sall di woote moo tax bokk ci coow li xam ne xewee ko gën bari na ko naan troisième candidature dañ ciy kii xamul ne ñoom liñ bëgg mooy état de siège am Sénégal voilà la xewoon Libye Sénégal pétrole beeg gaz bi ñor na Macky Sall moom wóor na ko ne ku mënta gañe Dakar dem Dakar perte ko pertati ko mënoo gañe feneen wóor na ko ne bu dee élection du gañe te wóor na ko ne bu dee affrontement la xewoon tey la gën a mën a xew ndax tey la fen yi gën a set wecc ci nit bopp nit ñi te tey la Sénégalais yi gën a dugg kon Macky Sall bu fekkee day woote affrontement mu li muy woote mooy état de siège ay soldats yor réew mi toog ci palais bi te su bi jaar ci ginnaaw tànk pétrole bi yóbbu ko mu mën a mucc moo ko njabootam man de loolu laa yaakaar parce que man gisuma affrontement yi muy woote lu mu koy jëriñ voilà léegi nag benn affrontement amoon na fi ñu lakk ko sànq kii mën nañoo dalal Sonko ndax bëgg mu wane ne xaritu France la pour dootuñu ko kii mais France ak Sénégal amuñu problème mën nañoo liggéey mais France ni mu nekk Sénégal jaaduwul te loolu Sonko xam na ko parce que photo Thomas Sankara bi ci ginnaaw rek wax na lépp même moom bu toogoon rek photo Thomas Sankara bi rek leeral na lépp mais France man dama am sama xarit buy liggéey ci banque nee na da doon wàcc tëj bureau bi caabi ji tam bi muy xëy mu jël benn xale ne ko nan dem nga kiiwal ma nga defaral ma sama caabi bi ñu ñëwee mu jox xale bi 2000 ñu dem jënd kanu ñëw monté mu may xale bi 2000 ñu dem seen maanaam directeur banque bi tubaab la banque bi tubaab ko mu yëg dafa tàng ba naroon koo dàq ne ko na dañ mu dindi ko ñu dem wooyi entreprise France bu nekk Mabel bi mu ñëwee xool daan na leen 65000 la ñu jox ko 65000 ñu yebal ab xale bu ñuul comme kooka te entreprise tubaab la mais Sénégalais fa nekk ñëw DVS dugal nga xam ne 2000 francs yi
dem ci Sénégalais ñoom mu nekk 65 000 tamit ci seen boppam tubaab moo leen ko gënal France mooy dëkk boo xam ne mën nga fay nekk fii Sénégal nga fayeeku sa jabar xëy di ndukki Auchan la jëm nga xëy di liggéey Total ngay sole essence jaar ci kaw péage bi fay essence ñëw di transféré xaalis ñu ne la Orange Money dégg nga bëgg a woote ñu ne la Orange ngay naan ndox ñu ne la Crème dégg maanaam ventilateur bi lay ëpp Sénélec tubaab yi dégg amul maanaam man Sénégal nga mën a nekk yor 1 million ñi la koy fay par weer 900 000 yëpp France nga koy joxaat état Sénégal daanaka mën naa am doomi Sénégal gi yor 1 million moom du ci am 50 000 francs loolu moom du gagnant daal Sonko nag bu fi newoon wala keneen ku fi ñëw da koy dindi voilà. jërë ngeen jëf kon ñoo ko déggandoo ni nga xamante ni la ko kii di Cheikh Bara Ndiaye jàngatee muy interview bi nga xamante ni kii di président Ousmane Sonko amal na ko fële ca France 24 ak RFI muy ñaari wala rajo ak télé bi nga xamante ni sax lii di état France moom moo koy conditionné moo it fay ña nga xamante ni ñoom ñoo fa nekk. Cheikh Bara Ndiaye ñëw na ci bu baax a baax di xam ne ni kat kii di Ousmane Sonko mënul wala mësuta wax ni kat duma musa wax ak benn média France mu ne ndax loolu kat bu fekkente ni woon kii di Ousmane Sonko daf koo def loolee day mel ni kat moom Ousmane Sonko dafa raciste waaye Cheikh Bara Ndiaye di xam ne bu baax comme niñ ko ñu bari di waxe ni kii di Ousmane Sonko kat dafa waxoon ni maanaam ñoom dañoo taxawaayu baa ko ñaari boor maanaam dañoo mel ni ku amoon ak far ci li nga xamante ni mooy li am coow yi am ci diggante opposition Sénégal ak lii di gouvernement bi ndax buñ gisee lii di média France yi dañoo mel ni kat dañoo gën a féetee ak li nga xamante ni mooy gouvernement bi rawatina coow li nga xamante ni dafa doxoon ci diggante kii di Ousmane Sonko ak Adji Sarr ñoom média France yi ñëw nañ ba fii dal di interview ki nga xamante ni mooy Adji Sarr laxatoo moom ci nekk ba nga xamante ni am nañ seen interview ak moom te kenn yëgul dañoo jékki-jékki gis ñu publier ko maanaam taxawaay yooyu nga xamante ni moom lañ amoon Cheikh Bara Ndiaye xam ne kat kii di Ousmane Sonko taxawaay boobu ñu amoon moo waraloon moom Ousmane Sonko mu ni kat comme am nañ taxawaay boobee ñoom moom Ousmane Sonko bu waree def lii di conférence de presse bu ñëwee dina génn waaye mu xam ne sax Sonko mu soo France 24 mais le monde la waxoon doon dëkk waxoon na li nga xamante ni mooy RFI moom Cheikh Bara Ndiaye daal xam ne na ni mbir yi lees di vaar amu ci ndax it amul loo xamante ni ay waxeet la wala ñu ko niru ba tey comme niñ ko déggee ñeneen ñi xam ne kat même Ousmane Sonko yëmul ci France 24 sax même ay médias yu ne ci réew mi sax Ousmane Sonko xamal ne leen ni kat bu fekkente ni mënuñoo indépendant yemale ñëpp du leen jox respect bi nga xamante ni moo war ci ñoom Cheikh Bara Ndiaye da xam ne ni kat comme média France yi dafa am noo xamante ni na leen meloon Ousmane Sonko waxoon leen lam leen wax kon ñoom bu fekkente ni ñoom dem nañ ba xam seen bopp ba nangu ni kat ñoom dafa am lu mel maanaam am na foo xamante ni fa leen fee nangul ko seen bopp ba reconnaître que kon Ousmane Sonko lam leen bañaloon mën na leen ko